boorewut dajaarewu la ay 1000 et quelques terrain lu ko nit di doyee donte benn kër nga cay dëkk benn kër googu day ëpp ci yow benn lal nga benn néeg nga cay dëkk néeg boobu boo ci tegee ñaar lal benn nga cay dëkk. dañoo am seen ay projet nag dañoo am seen ay projet seen dundu mesuré wut ci ak kër bu ñu am tamit. ndax daal gars yi dañu waa jaaxal quoi. maam des fois maam lii nekk sa xol. mën na day doon mer woo xam ne doo ko bëgg a yàbbee noonu sax lépp doo ko bëgg a yàbbee noonu parce que boo ko waxee rek wax la ëpp mais dafa am loo xam ne dafa metti suñu fàllu dafa metti ndax loolu sama alalang ci sa alalang ji alali kii ngi ñëpp seen alalang ji ñu jël ko bëgg ko akimoo fu mu tegee te boo xëyoon ñëw taxaw ci terrain bi boo matul bu leen neexee ñu yónni leen ay police ñu ñëw gaase la police yooyu xam nañ ni ñii leen yónni kat moomuñ lii te lii ñu leen di def loolu du dëgg waaye dañu ñëw def ko loolu fu mu tegee loolu métti na. diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko ñu bari dañoo doon wax ne li nga xam ne moom la opposition bëgg mooy diviser leen bët yëpp dégg nga li ci président bi wax lan nga ci jàng. waaw loolu moom li ci président wax moom daanaka doy na sëkk. doy na sëkk ndax man amul lenn loo xam ne tax na ma jàpp ne ñoom ñaar mën nañ leen a diviser. ndax benn Sénégal benn opposant la am actuellement. waaye benn président la am. te président ba ak opposition mburoog soow lan kon nag dèjà pour ñu tàqale leen dana jafe ndax lii ma gis nii président mooy Diomaye waaye Sénégal bii ma gis nii Ousmane mooy opposant parce que moo fi waxi nit moo fi def defi nit waaye président bi ak opposition mburoog soow lañ comme Idrissa ak Macky Sall rek kon nag dèjà mënoo gëm ne opposition bi ñu ngi leen diviser Ousmane président bi mooy Ousmane opposition président bi fii président mooy Diomaye en plus président bi ak opposition ay mburoog sow lañ ñoo bokk ay tersi ñoo bokk lu ñu liggéey ñoo bokk lu ñu def kon nag gëmuma ne kenn mën na leen tàqale parce que xam nga nit bala nga koo considérer opposition da nga koy considérer ay nit da nga koy considérer comme koo xam ne xam na politique wala koo xam ne dana wax waxi politique wala koo xam ne jàng na wala koo xam ne dina wax joo xam ne ju nit mën a dégg la waaye waxuma la wax joo xam ne ju nit mën a dégg la kenn laa fi gis Sénégal muy wax joo xam ne ku nit mën a dégg la muy Ousmane koo xam ne bu génnee bu waxee nga jàng ci. ñi fi am xam-xam di wax nag bari nañ ñi nga xam ne ànd nañoo ak yéen ak ñi àndut ak yéen te nekk ay borom xam-xam bari nañ réew mi tamit waaw loolu moo am na mais ñi nga xam ne dañu opposé wu nii koo ci gis koo xam ne xam nga ne kii xam-xam lay waxee amu ci. Bougane te démb def na conférence de presse moom wax na li mu bëggoon wax yëpp wax na tamit ci waxi président de la République traité ko de dicté préparé nee na loolu. waaw Pété moom ay mbiram wax dëgg yàlla. Pété ay mbiram moom maa ci sawar dara. parce que waral Pété tamit. parce que dama toog ak sama benn xarit keroog muy wax naan diw de conseil président Pété la. ma diw de conseil Pété la ma ne ko laajal ma ko lan la koy conseil parce que bu waree wax day xaar ba wax jeex muy door a wax boo du ko waxal mun la nañ bàyyi ba wax jeex bu wax jeexee nga ne ko dañ xaar ba wax jot mun la nañ bàyyi mun la fii laa war a waxee maam mu xamul fan la war a waxee xamul fan la war a génne xamul fan la war a pare ñaari fan mu wax nga ne wax dafa jeex maam moom xamul fan la war a waxee xam nga fa wax jotee muy avant élection yi ñu ne ko ñu woo ko pour yàlla dafa bëgg waa Pastef nga xam nga loolu gis nga lii ma gis nii mu yot gis nga bis bu yàlla nattu woon féetee dugal ci loxoom ci élection yi jàppale waa Pastef dana metti ci ñoom loolu jamono ji Bougane nee na actionnaire la ci 54% yi parce que bien vrai que defut déclaration wax ne dañuy ànd ak yéen mais bari na ay nitam ñoo xam ne ci région yi ñu nekk wala département yi ñu nekk Pastef lañ campagnal tamit. waaw damaa yaakaar nag dañoo dem deuxième tour Guinée woote ko te ñun yëguñu moom mu andi. ay nit cité na ci meeru Ndiaga ñaaw tamit. man moom li ma mën a comprendre. waaw mooy que ne li ma dégg sama nopp. li ma dégg sama nopp mooy deuxième tour lay xaar te demuñ gisuma deuxième tour sama bët gisuma fenn fu ñu demee deuxième tour premier tour laa gis. xëy na nag Bougane dafa gis ñu dem deuxième tour ay jinneem ñëw wooteel wala ay mbokkam ñëw wooteel Diomaye te yëguñ ko wala mu def déclaration boobu te yëguñ waaye daal man li ma gis moom muy premier tour la te premier tour boobu moom deuxième tour la doon xaar yàlla nag ndimbal la defal waa Pastef ba laaliwu ca
waaye bis bu ca laale woon danañ am problème. gis nga xam nga wax dëgg yàlla ay mbiram lu ñu war a waxtaane bu yàgg la. ndax ñoom nee nañ moom dégg naa ko ci biir discours am mu ne protocole camp manuel boobu am na di ko dëggal. waaw man li ma bëgg. waaye toolu bàyyi soo ci maanaam ay deal am na ci suuf. léegi nag man li ma mënta comprendre muy ñaata yoon lañu yóbbu police yi biir Sen TV pour tëj ko. te amul benn yoon bu mu réussir kon à chaque fois buñ ko yóbbu buñ yóbboo police yi biir Sen TV pour tëj ko. ana lan mooy tax ñu mujj ko annulé. ndax foofu mu doon jaar ak Macky Sall la bëgg kon ne di jaar ak Diomaye ba léegi nii. wala moom daf daan dil ak Macky Sall jàpp ne di ko dil ci kaw di dil ak Macky si suuf. di ko fisal ci kaw muy wax leneen ba pare jàpp ne mën naa suyee rurboo ak Diomaye ba pare mënta jàll mu génn pour yàq. est-ce que du loolu moo tax parce que mënuma comprendre Sen TV du fay impôt boo ne da ngay tëj télé bi wala nga ne tëj ngay kontam wala nga ne da ngay tëj télé bi ba pare benn boo yóbboo ba gaa yi dem nga jékki-jékki jëlewaat leen fa lan moo waral lool boo yàq saas lan moo ko fi indi woon te Diomaye négociation boobu muy wax amul parce que moom wax na ne négociation am na ci ba waral sax maanaam moo tax gars yi génn kaso tamit moom moo tax ba mu yëgee ne ay ruumandaat mu ngi am ci entre Ousmane Sonko ak président Macky Sall ci la taxaw nag taxaw fële ne man sama yoon nekkatu ci comme anti système laa doon xeex te ñii moom ñi ngi négocier waa système. waaw léegi ba pare moom ay ko nangul tamit. moom mooy tontu boppam mooy tontu boppam ne li ma wax du dëgg parce que dafa wax ne moom yoonum nekku ci anti système lay xeex ba pare mu taxawaat ne bokk na ci li fal. ñaari wax yooyu rek boo ko àttee da ngay xam ne maanaam ay waxam wax dëgg yàlla moom pété moom pour mooy kiif rek 6 9 da nga koy jël parce que moom yoonum nekku ci lay wax tey ba pare ñu xëya suba ñëw ne maa fal sama loxo actionnaire laaj ay waxam daanaka moom damay xool ne mais mënu ko contradictoire moom daal doy na waar wax dëgg yàlla amul lenn loo xam ne da nga koy xool ci waxam war koo mën a respect moom ci boppam jàpp naa ne boo ko laajee loo bëgg a doon ci kanam du la wax ne la président laa bëgg doon parce que moom nii muy doxee xam naa ne doxalinu président gis naa ko ne démb mu commencé di jël ay photos yi Cheikh Anta Diop di def ci mbubbam di ko non saa vrai comédien la mais tamit dégg naa wax na tamit gis naa ko mu wax ni aussi moom li mu leen defal yëpp li mu leen jàppale yëpp li mu yàgg ak nekk ci seen ay combat yëpp mais yéen moom rek ngeen bañ mën naa ko wax parce que ci da ngeen koy attaqué rek du ngeen ko may jàmm. pour lan mas ngaa gis koo xam ne waxuma la ku bokk Pastef même bu ci bokkul Pastef koo xam ne Sénégal ñor na ko rek koo xam ne maanaam Sénégal ñor na ko nit ku dëgg la koo xam ne gis nga ñu koy attaqué comme ni ñu koy attaqué mosoo ko gis ci àdduna gis nga moom ne histoire wiir la yor. histoire wiir du jeex mukk moom bugaat moom peut-être gis nga fi heure boo xamee ne dem na ba côté bii jëllut dana wuti waat beneen côté andi na fi wax benn ñëw na fi démb gis nga ko mel nam seko ñëw jël photo si Anta Diop moom daal film bi du jeex mukk série rek théâtre rek film bi du jeex mukk andiwaat na histoire si Anta bëgg naa wiiriwaat jàppaan ne film bu duggaat waral ngeen singali ko laa la wax ñene ñu bari lu waral ngeen singali ko tamit kenn singalewu ko xam nga Sénégal dafa nekk loo xam dafa nekk dëkk boo xam ne 99 2000 bi Ablaye Wade di yor réew mi dañoo Ablaye Wade dafa xeex ba jot mais ñooñu xeex ñi xeexal Macky Sall 2012 moo gën a tàng fuuf gis nga ñi xeexal Ousmane Sonko 2024 bii ñoo gën a tàng fuuf ñi xeex 2012 gis nga Diomaye bu fi deful lu mu fa def ñi ko xeexal fal ko ñoo xeex pour folli ko parce que dañoo bëgg ak changement ci Sénégal président Diomaye dafa ñëw convaincre leen ànd ko Ousmane convaincre leen ci dëgg ci yar ci nga xam ne ci lépp loo xam ne nit ki am na ko mu mën cee jot convaincre leen nan lañ war a liggéeyee Sénégal ba ñu xam ne lii dëgg la ñu ñëw ànd ko ak moom liggéey pour ñu ñëw bëgg koo ànd ak moom liggéey réew
mais gis nga jàppoo ne askan boobu mën nañu tourner waat ci seen kaw parce que buñ dégloo ñi nga xam ne ñoom ñooy ñenn ci opposition bi ba ci même Bougane démb sax wax na ko muy marchand ambulant yi nga xam ne ñoo leen jàppale woon ba kii ba teg leen fi ñu leen teg ba pare wëlbatiku ngeen leen di noot ak di leen di jaay doole di leen nangu seen i place fañ nekkoon di leen dàqa yooyu noonu yëpp tamit est-ce que mënut a tourner seen kaw. waaw marchand ambulant yooyu kan moo leen yilif ñooñ ban maire yi moo leen dàq Sandaga Pastef jiitewu ko. Dakar Plateau Alioune Ndoye la. Alioune Ndoye ko jiite Alioune Ndoye du Pastef. waaw léegi kon loolu lu ci yor. Bilal Diatta Kër Massar Pastef la. Bilal Diatta Jamil Sané Parcelles Pastef la. Bilal Diatta Kër Massar bi mu defee loolu pare lan la leen mujj wax dinaa leen jox faneen foo xam ne fi ngeen taxaw liggéeyee fa. est-ce que def na ko. waaw loolu moom bu ko defut moo deful lu mu war a def. effectivement bu ko defut def na loo xam ne waru koo def. parce que biñ koy fal waa Kër Massar bi ñu koy fal te Bilal Diatta moom nekk na wax dëgg yàlla koo xam ne man personnellement waa Kër Massar moom ñu ci bëree bëri 80% réccu nañ fal. réccu nañ fal. waaw effectivement loolu moo am. parce que toog naa ci ñu bëree bëri ñi ma ci toog wala ñi ma ci xam ñu ci bëree bëri di Bilal Diatta di doxee neexu leen. parce que bëri na ci ñoo xam ne boo waxee ñu ne dafa éloquent. dafa agressif. ndax ni muy doxee ak ñoom ñu ci bëri neexu leen. effectivement loolu moo am. waaw waaye nag ñu ci bëri Ousmane lañ ci xool. waaw loolu moom am na doonte nag dëgg gi dala dugg arrangé mais wax waaw loolu moom moo am te mooy dëgg ndax ñun Sénégal lañ fi bëgg a nekkal te moom lañ fiy nekkal waaye nag loolu déggul fenn waaw te it ñu ngi koy wax bu dee danañu dégg te am nañ yaakaar ne danañu dégg te xëy na it lii ñuy wax mu doon loo xam ne lu mën a def la bu dee mën naa teggi tànkam ci lu bëree bëri parce que ñoo ko fal ñooñu taxaw mer ñooñu taxaw jaaxle ñoo ko fal te it mënta am lu leen gën waaye ñooñu it mënuñu am lu ko gën parce que mooy doomu Kër Massar te it ñooñu doomu Kër Massar lañ ñooñu it am nañu ay dëkki maam waaye dañ faa bàyyi lépp ñëw Kër Massar dëkkee pour am yaakaar ci foofu noonu mënuñu am ci àdduna kon lu leen ko gënal kon nag wax dëgg yàlla lu mu leen mën a jàppale na leen ko jàppale. waaw loolu lañ ko wax. conseil supérieur de la magistrature président dafa waxoon da ciy génn mais fan yii dafa mel da ca dellu ginnaaw de. waaw foofu moom man d'accord ma ci président bi génn fi waaye d'accord naa ci ñu wàññi fa dooleem. waaw foofu moom d'accord ma ci président bi génn fi waaye d'accord naa ñu wàññi ci dooleem ci ndaka parce que dafa nekk mbir boo xam ne daa xaw a sensible torop waaw te ndax it bëri na ñoo xam ne ñu ngi ciy wax mais maîtriser wuñ ko dëgg-dëgg parce que Sénégal dañoo waroon a weesu fii ñu toll ci côté droit amul kenn koo xam ne bëri na ci ñoo xam ne boo leen rombee ci mbedd mi loo leen laaj ci droit xamuñ ko te it lu mu néew waroon nañ cee xam dara boo mandat dépôt kenn xamuñ ñaata temps ak kañ nga leen war a mën a ak ñaata temps ngay war a mën a mandat dépôt ak it amul benn nit boo xam ne parce que ci article nag lenn loo xam ne war na la mën na la cee wax joo xam ne ju leer na waaye daal li ma ciy mën a wax daal mooy que ne wax dëgg yàlla bu dee président génnee na ci loxoom yaakaar naa dana bëri dossier yoo xam ne wala dana bëri mbir moo xam ne danañ ko rëcc ñun ñëpp waaw parce que gëm naa ne président da caa war a continuer des waaye dooleem daf caa war a wàññi ko ndax it benn magistrat boo xam ne bépp magistrat dana am ñoo xam ne ñooy am doole lool mën nañoo noggu te ñi nga xam ne amuñ doole dana am it luwaa yoo xam ne dana fa jàll buñ amul chef dëgg-dëgg ku leen mën a wax ne luwaa bi kat teg leen ko ci suuf parce que gënul ci sénégalais yi kii dana ni fii laa jàpp kii ni fii laa jàpp mën naa ne ay histoire yu bëree bëri waaye am na côté boo xam ne président daf koo mënu mu jël ay nitam teg ko ca man d'accord ma ci côté boobu li ma d'accord daal mooy que ne moom bu dee am na koo xam ne war na faa am baat ministre de la justice ak yëpp ñu dégal si leen fa mu doon président seul nga xam ne bépp mbir boo xam ne dem na ba egg ca kaw duñ ko jox kenn ku président fi ma bëgg a jeexale Abdou Mbow nee na ne président Diomaye démissionné ñu fal président Sonko parce que Sonko mooy président yi. Abdou Mbow moom ay waxam daanaka ay waxam moom mooy lool ay waxam moom daanaka doo ci sawar daal day wax ay wax yoo xam ne
tegul fenn maa ngi leen dégg fan yi ñaan ay PM na ñëw def déclaration présidentielle léegi bu ñëwee def ko ñoo am majorité bu ñu xëyee ne am yoo xam ne tegul fenn quoi bu ñu xëyee ne ko li nga ñu def convoqué ruñ na dañ lay wàccee ñu wàccee ko président falaat ko ci saase maam daa am loo xam ne lan lay jëriñ yow benn bu jumaay ñëwee bu PM ñëw assemblée daal def déclaration bi nga ñëw ne lii mu wax convoqué ruñ ma nga woote lu waa ne convoqué ruñ la motion de censure dañ koy wàccee président bi ñëwaat ne moo ma convoqué dama koy falaat léegi nii léegi yooyu lu muy jëriñ bala moo defaat 3 mois nga ñëw naan ko defaat déclaration di kàjji nañ la septembre jot na léegi loolu ban sens la am mais dinañ def loi boo xam ne day xañ président prérogative fu mu tas assemblée dootu ko mën a tas waaw loi boobu xanaa dul ci loxoy président la mën a jaar la war a jaar ba ñu ko woote léegi bu jaaree ci loxoy président boole xam ne lii gënul ci Sénégal moom boole ko nag parce que ñoom lan moo tee depuis 2012 ba léegi nii defuñ ko lan moo tax bi fi Ablaye Wade bi nekkee 2012 bi mu fi jógee wóotewuñ loi boobu Ablaye Wade bi mu fi jógee dafa bàyyil Macky Sall bàyyil gu rafet Macky Sall li fi jógee ne jumaay du ma la bàyyil gu rafet loolu fu ñu tegee lu am na loo xam ne teguwul fenn wallaahi am na loo xam ne teguwul fenn la teguwul. jërëjëf sëñ Khadim temps bi jeex na ñu bàyyi la nga tàggoo rek. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam di ñaan yàlla jàpp nañ mbir yëpp barke alxuraan jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ko sant di ko gërëm sëriñ Khadim la woon Mbacke Tansil di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah.